la ci gën a arrangé nga bëgg andil ñu fukki junni ñaari guro yi jënd ci guro geeg tàngal yeeg café yeeg suukar yi ak ifi jaam yi guro gi ci topp nga indil ñu ñaar fukki junni ak juróom ñu jënd ci piisi jaam yi ak seeni daal ak añ ba ak seeni daal ak lépp ak séddale ci ndayale yi ak màggale yi ak lépp bu jeex su jeexee nag jour ba nga xam ne ci la Mbaye Diagne ji may ba nga wax ak moom ba déggoo ca ngay wax ak Ndeye Ngom la muy defee réception nga jox ko ba ngeen déggoo ci akam ndëgg na réception su boobaa tamit ñun booy ñaan si ci ngay indi ñetti ndëgg na takkaayu ngoro ji ak may gu njëkk gi ak njëgu daal yi su fekkee ne total naa mbay gi ak guro gu njëkk gi ak guro gi ci topp juróom fukki junni ak juróom moom nga may jox Ndeye Ngom yaa xam ak moom lu mu lay laaj ba def réception ak ab yére bàyyi ba it yaa xam lu mu lay laaj ba nga may ko nijaay ji seen ñeenti junni moom Mbaye Diagne koy laajaale ca lam lay laaj mooy alali nijaay ak kii yu baay ñooy ànd ndagaanooy baay ak alali nijaay ñooy ànd loolu Mbaye Diagne koy laaj Ndeye Ngom mooy laaj